bok tu ci ma asi faf faf korenya ñu ak seen orchestre way ko way bu nga xamni senegal bi way bi jiddo mënu ñu ko ndax dañu xam ak way ante di way di re koku kafla waaw di way di joy koku yefu xalel ni bu de traje direct mu yaq maniko nak ñun mënu ñu joxe suñu adhesion ci ñaani bañ ndax yonent bi tax waye itam di du ko ngagne di ñu ko ngagne lu tax yenen ci bi dafa wax ni bu len lor ñi dundu ci ñu dé ba nopp ndax bu ñaani bañé ay sétam nangul fexé amul ku bañ sé sét nangul fexé amul ko wax bu len lor ñi dund ci li ñi dé defoon ko liggey tak ci len way melni kon nak tabarakallah tabarakallah kun nak ak la yalla defal dan wax ni sen chance la ma sant ci de bu ma sant lu won ci don ni ñepp lool la dan wax jambar pir la tabak melni kon ni yalla waxe wax yonenti bindi ko alquran ngo chef de guerre nga na la conseiller chef politique nga na la conseiller chef religieux de la conseiller
grand mystique ngeen na la conseil bo genné fofu rek gañ chef militaire nga chef politique nga chef religieux nga grand mystique te bu ci tardé aduna tout lolu mom la yonenti di top kuko eppon choono amul wata gis nga sama tourando cheikh kadima jaxate kala neena ko cheikh nga ñetti wa ko ken chakku la ci cheikh nga ñetti wa hawa sharaf al ilmi من حيث كشفه عن الغامضات الحزن في كل مقصد حوى الشرف الديني حيث طريقه طريق الضمان الهاشمي المؤيد حوى الشرف الطيني حيث انتسابه لفاطمة الزهراء بنت محمد إن الشيخ الشريف لن يتيع kadima jaxate fam ñetti serigne yu ko sess ni ko ñun dal ci ñi daan fexé pour nga torox ci lañu bok dem nañ ci ba fa torox kon nak kay bot ñade bayi len mu wuti ko bot ndax yeen ñi kat ku len bot war na wut ko ko bot waaw ay amul muy wër nak wa man li bi ustadi aludu bi wirdihi yaqini yaqinan yaqin neena kilifa ken du ko jort dañ koy wolu kilifa ken du ko jor ci dañ koy wol yaqini yaqina kullu hawl min mawlid neena may wër nak di laaj kan moma mat serigne ila an aqarru bayna badin wa hadirin bi an lam yajud dahri bi hadha wa yujad neena ma top kaw gi top teru yi top kaw gi top teru ba ñu ni ma nak ki ngay wut jamono juratu ko ma top kaw top teru di wër ba ñu won ma ni ki ngay wut jamono juratu ko wa hal yakmulu al awsaf illa li wahid yukadna aba al abbas najl muhammad wa Cheikh de li mu def mom wacc na wa ci fan wéré atam le firi alquran nu ko ken firéwul ma ñepp mo lu ko ni ki dana al mu fexé ba Allah ci malik di talibem ñu ni dana al ko mu fexé ba Allah ci umar di talibem ñu ni dana al ko muy japp mat ñi benn par benn amul nañ ko wutal dok diko ñaanal pour mu al ko setal lol waye ñaar mo am ku jégué yalla rek yaatu ku
jégué yalla rek yaatu ku jégué iblis rek xat jaxna fi proximité la motax nga yaatu feulé promiscuité la motax do yaatu ndax proximité ak promiscuité du ben neñu ku sa jëm lejeul doto xaj ak nit ci kër ko xamni sa jëm la lejeul doto xaj ak nit ci kër wada bo jégué yalla rek yaatu jiko jaay tax bo jégué iblis rek xat jiko jaay tax te yaa tax iblis dëkk yàlla yow yaa tax parce que yàlla la def ngay prince àdduna bi di prince univers bi te iblis nanguwu ko moo tax yaa tax mu dëkk yàlla yow mi tax mu dëkk yàlla nag war nga seetaan xare bi yow mi tax iblis dëkk yàlla war nga seetaan xare bi waaw boo ko seetaanee ba ngoon nga seede boo ko seetaanee ba ngoon nga seede nga ni buur bi de moo gagné tey ñu ni lu tax nga ni ca subaak léegi yëguma fu ma fi fene yëguma fi fu ma rambaaji yëguma fi fu ma defee caay caay kon nag buur bi gagné na tey wala nga ne ah noonu bi dee gagné na tey ñu ne la lu tax nga ni man la ñuy xëccoo ñoom ñaar te waga jaane na fen na tappale na yàq naa gor kon noonu bi gagné na tey te danga koy bind waaw ngoon gu nekk danga koy bind waaw danga koy bind denc ko waaw bés sangam buur bi gagné na waaw may territoire bi jël na ñetti ceer yi ndax fenuma waga jaanewuma yàquma nit waaye bés sangam ak bés sangam noonu bi gagné na ndax wax naa lu dul dëgg fexe naa musiba te di nga gis ku dund ba xëy génn àdduna te du ko def te kenn du ko ci bindal bàkkaar ndax dañ koy jëppi ndax loo xam ni du ëpp fukki minute te moo la tax a ñëw ci kaw suuf te jaralu la fukki minute loolu kenn mënu ko dégg ngoon gu ne war nga seede wax ku gagné kay ndax yaay seede te yow la ñu xëccoo parce que ku dagg sa digganteeg asamaan nag yaa ko defal sa bopp asamaan yaatu na te itam ubbil na la bunt yow yaa xam ndax fukki minute bés bu ne nga am asamaan jaral na la wala de seetal lool ëpp naa xeeb nag ëpp naa xeeb ndax nit ñi
xamé wuñu diiné ak aaday diiné xamé wuñu jikko ak aaday jikko du ben ñun aaday diiné lañu xam mais xamuñu diiné da diiné bu amé sante aadala diiné warul am sante wa la preuve new bi biñu bëgg sul kenn du ko ni jang nga sante wala jallu nga sante kenn du ni yalla doomu mor job la wala doomu diran njaay la dañ ko naan sa jambangok di sa doomu jambu goor di sa doomu jambu jigen mu jaxtak mu jeex tak waye kenn du ko ne diwa ko jur damelo ko jur wala keneen ko jur dede sa jamba ngog rek jeex motax diine ak adi diine bokul jikko ak adi jikko bokul dan len di jawale te baxul suko defé nak du té gagneme yenn yenn moy jekki jekki ay wuri tak ci dekk bi te ñepp ngi ñaan ñepp ngi jang ñepp ngi def lu nekk me yalla yonam xamna lu tax mu talahi asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun waaw yalla ay xam lu tax mu tal ay te fim ko talé ñepp mom lañuy tut bu lolu amul lu ñuy wut ci fi ñoo aduna di fi nos dara du xew mënul nek mom kay da ngay bolé nos bi ak musiba mi nak waaw mënul ñak mënul ñak non la ko bëggé waaw non la ko bëggé lélé nga gis ku dem ba salib wallahi ndéssan wajé dégg kuy firi alquran ni yalla né djégé na len kuma wo mu wuyu len rek goroyé diko laaj jundé tamuko mu dem japp ba toy dugg ci ni ba tabarkalla tal ciuraye di ñaan yalla jundé top fa ñetti fan dara diko mu genn bu jekk dem ba ca taatu garab gën waaw mu ndax góor gi dafa déggul bopp legal ma lambutu ko ba xam ni ko daanelal garab gi ci sama kaw garab gën ni jaayi rek mu fax dem ba ca garab ga ca des ni ko lii rek nga ma yéene de joxuloo ma junni ba noppi bëgg maa rëy ni ma ngay xul kat di dem joxuloo ma junni ni dang may rëy waaye nit kenn mësuma ko gis ñetti fan a ngi génn ma di ko ñaan génn junni rek te junni yi ci àdduna yëpp moo leen moom waay ndeysaan dajeeg benn charette dugg ca dem ba ca tali ba ma dugg benn oto ñëw ba ci Ndakaaru dajeeg benn doom bàjjee na mu ne ko kii du diw ma ne ko ah kay mu ne ko lii de yàlla ma ko defal
dañ ma jox fi liggéey bo xamni borom neena bu soti wul tay bima fay te jetti fan yi yeb ma ngi ci kay dimbali ma ndax juromi junni lamay jox ma jox la ben junni bi yalla ken du ko jaar foko warul jaar ay naka la ko wax rek mu dal di sujjon xamni mo jaar yalla fu mu ko warul jaar yalla bu beugé mu jox la dara da ngay ñak waye tedd ci neeg ba rek nan ko jox ma jundi jox ma jundi jox ma jundi dina jox dara ben hakim hindi ram ben amir bu ñew ni ko jaxle de yam indi mu ne ko lutax mu ne ko sunu pale ba dafa yaatu ta xat mu ne ko luko yaatal mu ne ko xewal yep nga ci mu ne ko luko xatal mu ne ko kujju gep nga fa mu ne ko lo bëgg ma digal la ko mu ne ko lo ma digal mu ne ko defal luñu mënul bo defé luñu mënul rek ku juga jeex mu ne ko loolu mooy lan mu ne ko dundel sa ñaq te bañu dundé barké balé mu dem jël tabalam dem ca marché ba di jaay waaye foo dem yiw fekk la fa mujj na kenn du jëndi kenn ku dul moom pour wax la ni loolu mooy li am solo mais yi ci des yépp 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 amul benn fayda moo tax sunu borom li Maodo di wax ni mu mënul xarit neena mënul xarit ne ndax lu mu jël rek xëpp xarit dama gis cher ñaari salatu ala nabi mu di ko jox ñi ko jegi benn bi su la ko joxe mu ni def ko hadiya ci Isa ibn Maryam benn bi bu la ko joxe mu ni def ko hadiya ci Fatima bintu Rasul te biñ ko seetee gis nañ ni ku leen ëpp coono ci kaw suuf mësul nekk te dootul nekk seetal li Aïssa ibn Maryam de loolu tax yàlla ku mu yenul du barkel sa mbir nanguwu ko balaa barkel sa mbir yen la ba dootoo bëgg dund te li mu defee Isa kenn xamul lan la maintenant nekk ci cinéma di seetaan film Aïssa ibn Maryam maa ngi dend ak doomu tubaab yu tuuti ñu ngi jooy bu metti te duñu laaj seen papa man la ñuy laaj parce que tubaab bu ndaw wóoluwul bàyyi ba dafa bari lu muy def ci kanamam te warul ko ko nëbb retard du ko ko laaj man la koy laaj man mi moo xamul
dañ ma lejeel di joy lutax ñuy def li Issa man len do Issa ki c'est un américain ñu ni de sax ñu ni mais ya du sang partout man len mais c'est du ketchup ki ñu door nak sen papa ni sen papa def len na ne mo len ni won Issa ibn Maryam la man len mu jégué wu ko sax xam nga motax sayyiduna ali wax ni yalla les marchands de l'imaginaire ndok bañu mënul beut ce rideau bi beut dul gis sayyiduna ali ca ñaanam ga mo ni yalla ndok bi nga xamé ni les marchands de l'imaginaire mënuñu beut ce rideau bi beut dul gis ولا خرقت الأوهام حجب الغيوب إليك نيجي فينا سيدتنا فاطمة يونت بي موكو جو خديجة موكو جو ستل ناولو جيجين تولو جي ياكار يايم تجيس ني يايم يايو باباما تجيس ني يايم جيجينو باباما te gis ni yaayam ndimbalu papam la yalla xey jël yaayam te fa yaayam taxawon mënaluko papam ñu tek ca may ko jëkkër judul reedu kaf te muy Ali ibn Abi Talib may ko jëkkër ju amul dépense ndax Ali yuddu wut dépense wërsëgale ko ñaari doom yoo xam ni rek rek la ñu war a yar mool ay Hassan ak Hussein bii yen ban jigéen ko at loola tax salaatu ba ñu di ko ko jox hadiya fokk yàlla nangu ko ndax yàlla ku mu yen rek nangul la ku mu yenul nag du la nangul noonu la mel su ko defee nag l'islam nekk fi jural àdduna bi doom yu ko kéf masul jural kenn xamul l'islam doom yi mu jural àdduna bi nañu toll ak njëriñ yi ñu am moo tax ku foye sa bopp yaa foye sa bopp waaye yonent bi wàcc na fexe na ba l'islam jur doom yu mësul am ci kaw suuf ba ci jigéen ñi ndax dafa am benn intellectuel bu ñuy wax Khalil ibn Ahmed
Maudu daf daan wax ni buma sañon di mom ni limma ëppé chance moy aada atté woko té man sama réew aada ko atté mu ni waye buma amone jotam am chance lu mu bind dana ko bind mom nak mo kharit ba ñu diko wax al-laythul mudhaffar ku yema la momita ño jangal aduna bi yeb waxin ño jangal aduna bi yeb mindin ken xamul sen may nu mu tam ndax dina ko di wax sama mbokk arab yi dina len di wax ni sen langue sen wax moy sen galay sen wax moy sen galay te du tiaxan lamiñ bu alquran di wacce mais ko